asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla di julli si yonent bi di gërëm samay waajur di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di wax nit ñi aussi di wax ñi fi teew ñëpp que kontaan naa trop sama pensée naxuma boo déggee sànq Malick Thiandou ñu ngi wax naan promouvoir les Jeux olympiques de 2024 suivi les Jeux olympiques de 2026 au Sénégal. Donc tey li may def parce que li tax may def lii mënoon naa ko bañ a def mais li tax ma koy def donc dinaa ko leeral dinaa ko gën a leeral tey mooy man bi may def sama cérémonie de lancement sur les 1200 prises de mbalax tubaab yi dañoo jóge France ñëw Sénégal présider sama événement te ki nga présider c'est le président fédération française de lutte mu ñëw fay lu ma ko hôtel jënd lu ma ko billet defalu ma ko dara mu ñëw représenté ñaari kuréel dafa représenté fédération France représenté comité international olympique parce que dafa nekk fi président ba pare nekk membre comité national olympique ñëw présenté ñaari kuréel yoo xamante ne donc ay kuréel yu mag la ci àdduna ci wàllu sport donc ñoom bu ñu defee loolu aujourd'hui ñu war a def événement bu mel ni Jeux olympiques man nag ku ma woo ku ma xuri la ñoo ma ko jiit naa leen ko delloo dama leen di delloo jikkal moo tax en haute voix ma ne damay promouvoir les Jeux olympiques de 2024 en France bi ma ko waxee bu may ka ñaanee rek automatiquement tubaab bi dañu daw song ne ma looy xaar ma ne leen bientôt ci laa nekk nag nii tournée bi maa ngi koy commencé début janvier donc mu terminé mi-février incha allah ñu ngi noonu soxla waaw cette question là c'est très important peut-être mën na nekk la dernière question nag parce que dafa figurer lu bari donc tey tournée bi may def booy seet damay dem ci commune yi dinaa dem aussi si conseils yi nga xamante ne tey ñoo nekk dans les différentes régions en France dinaa dem aussi si club de lutte bu may dem damay ànd ak sama vidéo projecteur prise yi di ciy nekk bu ma demee ci ñi nga xamante ne tey ay jeunes lutteurs lañu wala ay lutteurs lañu yoo xamante ne tey ñu ngi en activité donc dinaa projeté li nga xamante ne moom laa réalisé ñu xool te bu may dem incha allah donc dafa am koo xamante ne muy Serigne Mbacke mu nekk nii sama di sama sparring partenaire parce que prise yi wax moom ñoo koy liggéey comprendre nga donc lu jaaxal nit ci prise yooyu rek wala athlète lu ko jaaxal ci prise yooyu ba ñu ko laajee automatiquement mën nañ la ko wan si taxawaay bi donc ba pare loolu moo waral 1200 prises yi parce que wane wuñ ko rek parce que tricage am na ci loo gis man li may def c'est naturel tey boo may liggéeyee sax defe naa copie collé yi du bari parce que dama koy def naturellement bi may daan Pape Cissé donc bu fekkoon ne kenn fekkee wu ko dañ ñaan copie collé la parce que dañ ñaan lii mënul nekk merci beaucoup dañ ñaan lii mënul nekk dafa nekk sama gannaaw bëri doole lool macha allah ma def li may def nit ñi tegandoo seen bët donc aujourd'hui su ma waxee lii donc ñëpp war nañ ko mën a dégg ñu ngi noonu moom moo bindal livre bi la lutte mon histoire donc lu pare la ni may joxee livre bi nag ay audience lay toll donc su ma waree jox Sénégal seeni livre donc dinaa jaar par la voie hiérarchique c'est-à-dire dinaa gis le ministre des sports bu jaar ci moom wala ma gis le président de la République n'importe quel pays la te incha allah ça va se dérouler comme ça incha allah. merci beaucoup. waaw conférence de presse la moo tax presse bi rek laa war a invité comprendre waaw bi ci tegu mooy que expérience c'est l'expérience qui fait la différence li tax mu mën a réaliser 1200 techniques de lutte. Il y avait un musicien qui disait que si début carrière que dinaa def 1000 morceaux aujourd'hui il a dépassé les 1000 morceaux
donc man su ma waxee ne dama réaliser 1200 techniques de lutte tey boo xoolee sama carrière sportive wala nga xool fi ma jaar ci bappat dem sur le plan international ba ci làmb di ci wane ay prise yoo xamante ne tey buñ la ci décortiquer rek da nga naan lii ay fétiche la donc aujourd'hui su ma nee réaliser naa 1200 techniques de lutte ak par rapport ak dëkk yi nga xamante ne tey dem naa fa jaar naa fa lu mel ni Kazakhstan Ouzbékistan Azerbaïdjan Pakistan donc dëkk yooyu yëpp les pays de lutte Turquie Bélarussie xam nga comme on dit j'ai pas 100 ans mais j'ai fait 100 pays donc kooku loolu yëpp boo ko boolee expérience lay doon donc man damay nelaw sax xalaat benn prise damay nelaw xalaat benn prise daal di jóg def ko mën naa nelawaat xalaat prise jóg def ko billahi wallahi tallahi waaw donc moo tax loolu su ma ko defee impérativement dama ko war a parce que liggéey boobu lañ def dama koy partagé maa ngi koy partagé parce que déjà il y a 15 prises exemplaires yoo xamante ne ñu ngi ci YouTube bi boo tapé di ko gis donc yooyu lancement la te boo ko seetaanee da ngay xam ne lii donc am na yeneen gis nga waykat bi bu woyee morceau bu neex bu woyee cassette bu neex donc ñi ngi xaaraat prochain album parce que li mu def dafa neex donc li ma wane nag dafa neex gars yi dañuy xaaraat mu indi laat leen lépp mi ngi sama banque de données donc saa yi boo bëggee ñu consommer dinaa génne gars yi consommer li ñu noonu kon bokk dama koy partagé waaw. message par rapport ak ñaari question yooyu la woon ah. waaw joxal ndaw si. alma micro bi. alma micro bi. wala ko relancé. maa ngi répondre allo. maa ngi répondre sa question c'est facile. donc prise bi ma gën a touché si sama militation prise. donc mooy prise bi nga xamante ne bëri naa ko ak Pape Cissé daan ko ji mooy bi ma wëree nombre. donc prise bi moom mi ngi tudd surpassement en arrière. surpassement en arrière la tudd. waaw surpassement en arrière. donc prise boobu moom gën a marqué si sama projet bi nga xamante ne moom laa teg quoi parce que bi ma ko defee ba léegi donc pratiquement am na ñu ne bu fi yemoon sax donc loolu rek mën na génne 1800 prise boobu parce que ci kanam la ci ginnaaw la ci wet gi la mën nga ko bëree côté mu la neexee daal waaw mi ngi noonu. ok léegi sama question bi dama ne. waaw ni ma déggee. et puis puisque par exemple 1200. waaw ça doit intéresser toute la lutte sénégalaise. est-ce que partagé ko ak surtout la nouvelle génération parce que gis naa fi les anciens ci table bi gisuma fi la nouvelle génération surtout ñi nga xam ne ñoo nekk devant de la lutte sénégalaise. voilà non xaaral donc lii du conférence de presse du ma tudd benn mbër du conférence de presse benn mbër donc mbër buy conférence de presse doo fa gis beneen mbër donc sama conférence de presse la soxla wu ma fi mbër yaa may dégg kon donc ñoom ñu nekk tey fu kay la nekkee mel ni ñu mbër yëpp ngi fi waaw parce que sama idole la xam nga sama conférence. fu bi nag du dara man bi may bëree bi may commencé bëree dañ ma doon tere bëree xam nga naa ñu ma doon tere bëree parce que dama tuuti woon matuma sax 70 kilos maa gënoon tuuti ci mbër yi su ma taxawee si balance du ma mat 75 may bëreex ay 100 kilos di bëreex ay 130 kilos di bëreex ay 150 kilos parce que la lutte sénégalaise ëppal na toute catégorie la ëppal na ba pare man daaw ma yokk poids du ma tricher ni sama yaram meloon noonu laa doon ñëwee di bëree du ma naan vitamine du ma naan dara loolu boo gisee ma koy wax pour ñu dégg ko mooy pour les jeunes d'aujourd'hui pour ñu mën a utiliser benn médicament bu leen di yokk performance parce que day am ay effets secondaires yaa ngi leen ku ko def da koy gis tey nag li ñu fi dajale mooy damay waajal benn tournée ci biir France ñu tuddee tournée boobu tournée nationale en Île-de-France pour promouvoir les Jeux olympiques de 2024 en France avec le projet la lutte mon histoire les 1200 prises de mbalax li tax moo koy def man ginnaaw kenn nenu ma
damay sant yàlla di santaat yàlla di ko sant toujours di ko sant bés bu ne li tax may sant yàlla bés bu ne dama daan jóg fajar di entraîné yi su ma entraîné ba pare ma ñëw sol sama équipe sol sama tenue de travail dem liggéeyi mécanicien su ma liggéey ba wàcc solaat sama tenue dem entraînement su ma wàccee ñëw lekk li ma am daal di tëdd récupérer bu subaa aussi ma répété la même chose sama waajur bu jigéen li ñaan jigéen toujours day am yërmande ci doomam bu mu mënti doon. d'émotion, il faut ñu comprendre ko Rob dafa mel ni man mënuma wax sama yaay te jooyuma mais ñu lay ñaan rek nga dëgër tuuti continuer li nga xam ne moom ngay wax parce que tey loo am ginnaaw yàlla ak yonent bi sa liggéeyu ndey sa barke la micro bi wàcce kon nag maire bi boo ko tuddee jooy rek xam nañu lu tax mais paasal foofu rek nga dugg ci biir yëf yi. damay continuer ngeen jéggal ma ngeen baal ma wax comme li mu wax donc mu jegee si xol si xolu yaayam lu mu tudd ci moom day jooy donc il faut ma àggali mu gis coono gi may daj ci entraînement ak suma paree dem liggéeyi mu ne ma looy entraîné looy sonal sa yaram baadu xaalis moo tax nga koy def loolu la ma wax ba léegi tontu moo ko parce que man du ma tontu mag mu ne bu fekkee xaalis moo koy def boo bëree di nga am xaalis boo bëreewul di nga am xaalis kon choisir la ma daal di choisir ñaar yëpp bëri ba sama fin carrière ma daan samay fin carrière daal di jóge si li ma doon def muy carrière la lutte sénégalaise def reconversion réaliser projet bi ñuy wax les 1200 prises de mbalax donc ba bunt bi ma njëkk fëkk donc li ñu naan nit moom dans la vie il faut être toujours modeste waaw donc je serai toujours modeste aussi parce que yàlla moo bëgg loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp bu ko neexoon dara du ko dal parce que suñu borom mayoon na ko loolu nee na ko loo ñaan ma def ko mais ñaanul yàlla dara dafa bàyyi natt yëpp ñëw dal ci kawam donc di sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di gërëm suñuy waajur waaw parce que waajur yi ñu baax lañu tey nag li nekk en actualité mooy Rock Mbalax ni ngi waajal benn tournée boo xamante ne mooy jeux olympiques yi nga xamante ne mooy am 2024 en France muy événement bu gën a ngand ci àdduna bi tey boo seetloo coupe du monde jeux olympiques moo ko gën a ngand am na benn footballeur boo xamante ne dafa def carrière mu nekkoon footballeur bu c'était le plus payé des footballeurs mu ne leen rek lay rëccu si carrière am li tax deful jeux olympiques ñu ne ko lu tax loolu di la metti mu ne mi ngi mel ni defuma dara si sama carrière sportive c'est vrai lépp loo mën a def si sport te demoo découvrir le monde olympique donc day am lu lay manqué aujourd'hui yàlla def na ma am trajectoire boobu jaar fa donc mu waral aujourd'hui tey bi ma fëggee bunt yi ñu xam ne kii c'est un homme patriote donc jaar na si kii yooyu déjà man aujourd'hui maa ngi sama accréditation pour un invité des Jeux olympiques ba pare di promouvoir aussi li tubaab yi bëgg moo tax macha allah aujourd'hui boo seetloo lii nekk sama dënn NGE ak TSO donc samay partenaire lañu war ma accompagner ci tournée bi nga xamante ne moom laay waajal moo tax aujourd'hui tey damay ñëw bi ma defee lancement bi France dama koy def fii nga xamante ne moom laa defee woon lancement bi sur les 1200 prises de Rock Mbalax muy Sénégal ba pare doo ko dem defi sama tournée dinaa jaar dëkk yu bari en France Marseille Nice Troyes Saint-Étienne
dinaa jaar dëkk yu bari pour promouvoir les Jeux olympiques de 2024 en France. Donc aujourd'hui nag les journalistes lu leen jaaxal rek donc macha allah boo leen bëggee ma leeral leen ko li ma leen wax tam bu leen doyoo aussi donc macha allah donc yal nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp. comme dañu am problème de timing par rapport à la salle dañuy bàyyi après rock journaliste yi jël ko en interview à côté. di gërëm Serigne beeg détail daal di am ku ma fàtte koo xamante ne moo ma gënoon jege ci ñi nga xamante ne ñoo waroon jàppale ci combat boobu ma daaloon mu seetaan télé gis ne gërëmuma ko nekkate loolu mer na ci bi may jógee RTS di ñibbi mu woo ma téléphone ma décroché avant may wax rek mu ne ma noonu déglu ma rek yaa may dégg fare na ma déglu ko mu ne ma effacé sama numéro ma ne ko waa gannaaw mais lu tax may effacé sa numéro yaa may dégg mu ne ma waaw yaa ngi gërëm ñëpp bàyyi ma waaye déglu rek ma ne ko dama la fàtte yaa may dégg mu ne ma effacé sama numéro daal ne kabaj coupé téléphone ma daal di insisté woowaat ko mu daal di décroché ma ne ko mais grand qu'est-ce qui se passe lan la mu ne ma effacé sama numéro laa la boo ma wootee dinaa woo police billaay wala kitaab yi yaa may dégg kon boog des fois xel day fattu nit ñi di ko comprendre noonu donc am na loo xamante ne mënuñu jóge fii te duñu gërëm borom kër gi di Cheikh Ndiaye donc Cheikh Ndiaye waaw directeur maison de la culture. sama xalaat ak li may jenneer naxuma raison pour laquelle li ñu naan weddi gis bokk ci damay gërëm nag képp koo xamante ne teem nga fii tey pour conférence de presse bi donc di ko jiital dama koy jiital déjà si Aziz Clé li tax ma koy jiital nag waaw parce que damay démarrer foofu dama koy démarrer rek li tax ma koy jiital dafa important trop parce que du ma ñëw ci baaxaay yi waaw parce que jéggi nañu côté boobu dépassé nañ ko damay wax si man samay événement parce que mbër événement la bu ñu commencé bëre rek chaque jour ñu ngi si ay événement yaa ngi si préparation combat yaa ngi ci voyager yaa ngi ci dem compétition yaa ngi ci organiser mbapat yaa ngi conférence de presse yaa ngi def daal sortie événement yëpp quoi mais dama gis ne boobu ba léegi Aziz même bu nekkee États-Unis su ma ne ko kar Aziz damay def nangam même su ma ne ko damay tëgg a bool sax mu ne ma booy damay ñëw ma def foo mu def dëgg su may rek la leneen bu ñu ñëwee suba la événement bi Aziz ak donc loolu bu mu doy dara du ma tey Aziz maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm nag waa Sing Ring képp ko xam mbër xam ne mbër bu bëree ba pare dootul tal dara dootul tal géwél dootul tal ménager am dootul tal ay supporter am du tal kenn boppam rek lay tal loolu jikko mbër la man nag dëgg moo ma yàq moo tax su ma waxee ba pare donc boo dégloo commentaire yi yaa may dëgg da ngay sax mais dëgg mooy mujj mooy njëkk mooy mujj donc damay gërëm waa Sing parce que fépp fu ma leen woo balaa may àggale agsi nañu loolu nag dara mënu ko lu dëkkandoo bu yàgg daal dëkkandoo bu yàgg lu yàgg nag dëgg la donc Aziz maa ngi leen di gërëm bu baax a baax waaw di ko diggee nag sama biir xol waaw moo tax ma jiitalee foofu bu baax nga lu baax nga xam lu baax ngay def te nag sa kaw sa kanam loolu man maa ko ñaanal man mbalax
yaakaar ne nag bu ma jógee si Aziz peut-être am na ñoo xamante ne ñi nga naan damay dem fii wala faa damay gërëm ñii nga xamante ne ñooy presse bi ñii jàkkaarloo ak man laay gërëm ñoom laay gërëm man nag dama garaaw xam nga dama garaaw lu ma wax rek dama koy définir li tax may gërëm presse bi déjà en deuxième position mooy que ku ñu dégg fii ci monde bi ku ñu dégg rek presse bi moo tax ñu dégg la ku fi am tur ku fi am ay milliards sax presse bi tax ñu am ko kon boog yéen it gàcce ngalaama kenn amul seen fay waaw parce que li may def nii tey li may def li ma bëgg tubaab yi gis ko bu dul woon yéen tubaab yi duñ ko gis waaw tubaab yi duñ ko gis moo tax dama leen di sant bu baax di leen gërëm si seen teewaay di leen ñaanal yàlla ku si nekk seen liggéey loo ci xalaat yàlla na ko seen yàlla na koy njortam. troisième bi nag may gërëm madame Diack donc muy jigéen ci man góor li ngi ni amul temps madame Diack waaw ñu koy wax Sophie Dior Diack amul benn temps société yi nekk Sénégal yëpp ñoo ko soxla parce que macha allah lu mu jàpp kii ay ponkal dañ koy soxla mu naan aw ma jot muy papam mën naa présenté papam mooy kan mooy Lamine ah Ablaye Diack defe naa ñëpp xam nañ ko mooy papam donc yàlla defal ko loo xamante ne lépp lu mu laal rek macha allah day dem si kanam amul benn jot nag mais daf may wax toujours rek ma la da nga am conviction xam nga li tax boo ma woowee ma lay jël te aw ma jot parce que da nga bëgg li ngay def te nit ki loolu doonul taalibeem doo doon sëriñam yaa may dégg li may def nii li tax ngeen ñëw taxaw fii wala li tax ay Malick Thiandoum wala ay Pafal wala ay Ringo wala ay Aziz Diagne wala ay Begaay wala di Kayren wala Balla Diouf wala Balla Samb wala ay Diallo les consorts Siré Dia li tax ñuy ànd ak man parce que dañoo gis tuuti ci man